salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee bu baax a baax voilà comme ni ñu amee nouvelle bi ñun ñëpp rek mu nekk loo xam ne man mii di wax ak yéen bettuma muy invalidation wu liste Yewwi Askan Wi par le conseil constitutionnel de Macky Sall ginnaaw bi nga xam ne la DGE de Macky Sall dirigée par Antoine Diome njëkk na wane yoon bi après conseil constitutionnel moom it bu Macky Sall ñëw confirmer seen arrêté boobu noonu ñu def pour invalider li nga xam ne moom mooy la liste nationale de Yewwi Askan Wi dirigée par président Ousmane Sonko parce que président Ousmane Sonko la bu leen ci kenn nax tey jii bu keneen nekkoon tête de liste Ousmane Sonko ne bokk ma ku noonu liste Yewwi Askan Wi dañ koy valider gis nga lii nii bettul kenn deal la boo xamante ni Macky Sall la conseil constitutionnel ak waa DGE ak Antoine Diome gis nga liste Dakar bi mooy liste départementale bu Yewwi Askan Wi bu ñu ko rejeté woon Déthié Fall dam def recours conseil constitutionnel dañoo wax ne léegi dañ leen di delloo liste bi ñëpp commencé nag kontaan di tàccu naan waaye conseil constitutionnel atte na yoon lii lañ doon xaar ci ñoom piège bi nag moo nekkoon lii pour bu ñu demee ci deuxième bi muy liste nationale bi ñu rejeté ko parce que liste nationale bi Ousmane Sonko moo nekk à la tête te xeex bi Ousmane Sonko loolu stratégie la maanaam ñoom dañuy toog di def seen ay calcul fu mu nekk nii suppléant yu Benno Bokk Yaakaar yi dañ leen di sacrifier jaral na leen ko jaral na leen ko pour Ousmane Sonko bañ a bokk léegi su ko defee ñu ne Antoine Diome rejeté na liste suppléant yu Benno Bokk Yaakaar léegi maintenir liste titulaire yu Benno Bokk Yaakaar mu rejeté liste titulaire bu Yewwi Askan Wi maintenir liste suppléant bu Yewwi Askan Wi su ko defee Ousmane Sonko objectif bi mooy bu mu bokk rek maanaam xeex bu ñuy xeex ak Ousmane Sonko wan ko ne ko carrément yow mën nañ def ay pexe ba loo nekk candidat ci loolu lañ nekk te boo moytuwul lii ça continue jusqu'en 2024 gis nga lii bu jàllee nii nooy nii 2024 Ousmane Sonko du nekk candidat dinañ dem ut luñ ko taxal ba du nekk candidat moo tax affaire bi deal bi ñu bëri ñu ngi ko doon séentoo ci ne ay dañuy rétablir liste Yewwi Askan Wi bu Dakar bu département bi su ko defee bu 2024 jotee ñu valider bu Macky Sall bi su ko defee ñu doon wax naan conseil constitutionnel liggéeyuñ defuñ yoon Macky Sall lañ fi nekkal ah ñu ngi nii bi ñu valider seen liste bi Dakar kaasuñu woon ñu ñëw valider bu Macky Sall bi ñu ngi nii di kaas mais ni mu demee mooy day valable ci ñaar mooy ne dañoo sacrifier suppléant yu Benno Bokk Yaakaar bi pour éliminer Ousmane Sonko su ko defee ñu ne ministre bi kat ah gars yi dañu doon wax ne far na mais farul parce que mu ngi nii suppléant yu Benno Bokk Yaakaar yi éliminer na leen mais éliminer suppléant yu Benno Bokk Yaakaar mais loolu du dara après mën nañ leen sax neexal ci suuf ne leen bàyyi la ñuy éliminer leen pour mën a am benn prétexte boo xam ne ci la ñuy éliminer titulaire bu Yewwi Askan Wi parce que titulaire boobu noonu Ousmane Sonko moo nekk à la tête yéen xamu leen ñii lii yëpp deal la moo tax man gis nga bi ñu rétablir liste bu Dakar bi liste départementale man kontaanuma man bu national bi laa doon xaar parce que boobu moom moo leen gën a soxal ñoom éliminer Ousmane Sonko loolu lañ bëgg Ousmane Sonko yow la ñuy xeexal jiiñ nañ la ne yaa violé Adji Sarr ah yàq nañ sa der nangu nañ sa passeport doo fi tukki xam nga def nañ la sous contrôle judiciaire léegi nag élection yi sax da nga dul bokk yow doo nekk candidat te gis nga bii bu jàllee nii ba élection yi passé billahi wallahi watalaay 2024 nuñ mënti def dinañ invalider candidature Ousmane Sonko soit ci parrainage bi lañ koy jéem a recaler wala ñu jéem a ut benn jugement buñ ko defal pour condamner ko ci ay appel à l'insurrection yi ñuy wax nii parce que bu nekkul député après du jafe bu nekkul député simple maire lay nekk du am immunité parlementaire xam nga député sax da ngay am immunité parlementaire xam nga procédure bi donte ñoom bu ñu ko bëggee accélérer dañ koy accélérer parce que enlever nañ fi immunité parlementaire yu ay député ci nu mu gën a gaawee ak nu mu leen neexee te mujjul fenn mais su fekkee nag immunité parlementaire amoo ko day gën a yomb ci ñoom moo tax man lii bettuma masuma bett mais Macky Sall ak ñi mu àndal ñëpp ci Sénégal ci entité yëpp ñoom daal ñoo complot contre Ousmane Sonko di xeex daal Ousmane Sonko te Macky Sall loolu financé na ci xaalis bu bëree bëri def ci lu ne doole ju nekk def na ko ci lu mu am yëpp def na ko ci pour mettre le bâton dans les roues de Ousmane Sonko
te entité boo dem di nga fa fekk ñoo xamante ni tey ñu ngi xeex Ousmane Sonko en complicité ak Macky Sall boo demee ci yenn këru diine yi ñi nga xam ne dañuy wax ne ay sëriñ lañ mais du ñëpp nag boo demee ci société civile bi boo demee ci journaliste yi boo demee ci milieu sportif bi ak sax même dans l'opposition dans l'opposition fexe nañ sax ba créer fa ay opposants yoo xam ne ñoom ils sont contre Ousmane Sonko te nëbbuñ ko ñoom duñ sax opposé à Macky Sall mais ils s'opposent à Ousmane Sonko quoi te nëbbuñ ci dara mu nekk loo xam ne nag c'est une grande première au Sénégal nag ñun lu ñu xamoon bu njëkk ba sax mooy ñu bëri sax dañ daan ànd ak askan wi ba pare di xeex pouvoir rawatina ak pouvoir bi nga xam ne dafay jaay doole comme bu Macky Sall bi parce que bu Macky Sall bi masul am ci Sénégal Macky Sall lu muy def nii masul am Senghor masu ko def Abdou Diouf masu ko def Abdoulaye Wade masu ko def Senghor am na fekk problème ku nekk ci adversaire am yi mais agsiwul woon fii nii Macky Sall agsi ba nga xam ne da lay tere sax yow pour nga bañ a bokk ci élection rendre la inéligible wala mu def ay pexe ba bu la mënta rendre inéligible mu fexe yow ba recalé la ba yow doo bokk ci élection Abdou Diouf tamit defu ko waaw Abdou Diouf Abdoulaye Wade la daan amal problème te bu élection jotaan da daan bàyyi Abdoulaye Wade mu participer te Abdoulaye Wade sax Abdou Diouf daaw ko tëj pour yàq casier judiciaire am mais dañ ko daan tëj pour ay trouble à l'ordre public ak yooyu noonu démb président Ousmane Sonko sax mu ngi koy fàttali te man loolu yàgg naa ko wax avant président Ousmane Sonko di ko wax bi mu koy wax sax damaa wax sama xel ne xanaa président Ousmane Sonko daf maa dégg waaw Abdou Diouf masul tere Abdoulaye Wade pour mu bokk ci élection voilà Abdoulaye Wade mii tamit masul tere kenn pour mu bañ a bokk ci élection waaye nag Wade man gëm naa ne bu xamoon lii ci Macky Sall wallahi ku noonu dinañu ko recalel ca 2012 mu bañ a bokk parce que luñ ko tëjee woon am nañ ko voilà amoon nañ ay motifs yuñ ko tëjee woon parce que Macky Sall il s'est enrichi illicitement 7 milliards Taïwan yi rek donc waroon nañ ko ci mën a tëj tey buñ ko toppoon ci yoon xam nga mais nag lu ñuy wax rek ñàkk xam quoi voilà parce que niñ ko gisee woon mu sedd xam nga ñun xamuñu woon ne nii la bonee quoi nit ku bon la mais nag bon man pour man sénégalais yi tamit bon booy xool mérité nañ Macky Sall parce que comme li ma leen di faral di wax rek xadis yonanti boobu noonu kama takununa yuwala aleykum gis nga réew jikko bu ñu yore rek président bu mel noonu mooy génnee ci ñoom parce que ñun ñu ëpp ci ñun Sénégal majorité bi yëpp dañoo naa fekk voilà bëgguñ dëgg bëgguñ ku baax soo bonee yow la ñuy bëgg soo baaxee ñu bañ la tey jii président Ousmane Sonko tey ñëpp a koy xeex ñun xale yi nga xam ne ay jeunes lañ te amuñ sax maanaam benn ndomba tànk wala amuñ benn représentativité ci Sénégal ñun ñoo ànd ak moom daal ñu ëpp ci Ousmane Sonko ñu ànd ak moom duñ ay borom doole mais borom doole yëpp tey ils sont du côté de Macky Sall tey Macky Sall dafa miné terrain bi Sénégal ñëpp la jaxasee ak Ousmane Sonko dem na ci këru sëriñ yi yàq fa deru Ousmane Sonko xam nga taalibe yi rek ñoom ñooy daanaka ñu ci ëpp ñoom ñoo am seen liberté bopp wane ne dañoo bëgg Ousmane Sonko ak ñenn ñi fa nekk te am liberté mais naa leen xamal leen këru sëriñ yu wëri yàq nañ fa deru Ousmane Sonko de wallahi ñëpp jàpp nañ ne Ousmane Sonko nitu fitna la Ousmane Sonko nit ku bon la xam nga te Ousmane Sonko kenn gënu ko Sénégal man gisuma ko ko gën Sénégal mais Macky Sall comme xam na ne réew ma ay naa fekk ñoo fa nekk te kenn ku nekk rek yow am nga njëkk ñu ëpp ci ñun chacun a un prix voilà donc loolu la xam mu ñëw gis faay yooyu noonu te yàgg na ko xam parce que quelqu'un qui a fait 8 ans dans le gouvernement d'Abdoulaye Wade après toog 4 ans nekk président de la République xam nga def 10 ans encore à la tête de la magistrature suprême kon xam nga ne kooku su xamul dëkk bi kenn du ko xam koo xam ne sax am na poste yu stratégique yoo xam ne moom moo ko yore woon ay ministère de l'intérieur nekk ay premier ministre président de l'Assemblée nationale nekkoon fi ministre des mines yàgg ci nguur gi xam nga mais loolu du caaxaan nga def ci 8 ans ba pare ñëwaat nekkaat président de la République kooku boo nekkee nit koo xam ne tu n'es pas de bonne foi nit ku bon nga boo xamee askan wi ngay jiite ni ñu mel mais da ngay ñëw ànd ak ñoom ci ni ñu mel doo leen jéem a soppi xam nga mooy corruption jël xaalis di jox ay nit pour ñu lay saagaal ay nit xam nga di utiliser la justice pour ñuy dal ci kaw opposition bi ak ñi nga xam ne dañ laa sonal mooy les activistes xam nga
utiliser sa ay journaliste xam nga ñu nekk ci télé bi ñoom it di saaga xam nga ut ay chroniqueur ñoom it ñu am ay temps d'antenne ci yenn plateau télévisé yi am ay talk show yoo xam ne dañ fay dem ñu ne ñii ay chroniqueur lañ te fekk ñoom ñoo leen yebal foofu noonu ci plateau télévisé yi quoi léegi maison de presse yu gën a ngand mu teg ci loxoom patron de presse bi ñuy wax Youssou Ndour tey Macky Sall la àndal maa ngi ko gis ci benn cérémonie religieuse bu amoon mu naan xawma shérif ñaanal leen Macky Sall ndax Macky Sall mooy ki gën ci réew mi quoi damaa rey ma xam ne kii traître dëgg la Macky Sall moo gën ci yow kañ ngay wax parce que yow fekk Macky Sall mu ngi fi da ngay am ay avantages ay privilèges ah ba pare li nga war a fayee impôt doo ko fayee impôt di noos yaag sa ay njaboot sa njaboot gi yëguñ dara parce que yow yàlla may na la liggéey nga am nga xaalis ba pare wéeru ci nguur pour di gën a am ay avantages ak ay privilèges ñun suñ doom yi ñun nekk ci jafe-jafe suñ jarbaat yi suñ ay morom suñ ay parents léegi yow daal comme sa affaire mu ngi baax yaag ñi nga ànd ak ñi ànd ak Macky Sall nee nga Macky Sall moo gën ci réew mi. am na tamit ay yeneen ponkalu journaliste yoo xam ne tey bi fi Ablaye Wade nekkee amul dara luñ daan bàyyil Ablaye Wade xam nga il tirait toujours sur Abdoulaye Wade ku ci mel ni Abdoulatif Coulibaly bind ay livres les comptes et les mécomptes de l'ANOCI di leen yàq lu mel ni xeme xam nga di xeex troisième candidature Abdoulaye Wade bi lu nekk mu yàq Abdoulaye Wade ndeke moom poste la bëggoon bi Macky Sall faloo nag ba jox ko poste lépp lu Abdoulaye Wade doon def ci lu bon Macky Sall mu ngi koy tripler di ko def ci lu gën ci nu mu gën a ñaawee ci nu mu gën a salté ci nu mu gën a bonee mais mu ngi noppi parce que jox nañ ko poste ministériel ba pare mu am ay avantages am ay privilèges am léegi nag nee na du wax dara day noppi boo ko laajee sax ci troisième mandat wu Macky Sall bi boo moytuwul mu valider ko ne Macky Sall am na droit nekk candidat xam nga tey jii nga gis ay journalistes yoo xam ne dañ leen a former uniquement jarul ñu leen koy wax ñu nekk ci plateau yi seen mission lan la mission bi mooy Ousmane Sonko saaga Ousmane Sonko xam nga di attaquer Ousmane Sonko te bu njëkk ba lu ñu xamoon sax ci journaliste boo xam ne journaliste dëgg la day féete ak askan wi di défendre askan wi di contrôler état bi xam nga di xool ndax ñu ngi def ay dérive ñu dal ci seen kaw féete du côté du peuple xam nga mais léegi journalistes yi ñu gis mooy des journalistes yoo xamante ni dañuy ñëw di défendre Macky Sall di saaga Ousmane Sonko au détriment du peuple sénégalais mu nekk loo xam ne li tax ñu koy def mooy alalu àdduna ñii dagg nañ ci kër yi jox leen ñii utal nañ leen passeport diplomatique ñii tukki di dem fu leen neex ba pare am xaalis boo xam ne ma ngay jógee présidence ci caisse noire bi nga xam ne kenn du ko justifier amul benn traçabilité ñu leen ciy jox ne leen daal yéen Ousmane Sonko moom yàq leen deram nu ngeen ko manee nag xam nga nu mu gën a salté nu mu gën a ñaawee te télé boo dem am nañ fa ay pion même Walfadjri gi ñuy wax ne c'est la voix du peuple la voix des sans voix mais am nañ fa benn représentant mooy waajooj noonu ce faux type là Alioune Sow borom le mandat xam nga fexe na jógee France ñëw xam nga ñëpp xam nañ ne France dafa métti France moom ku fa jaar xam nga ne dëkk bu métti la bokkul ak Sénégal amul ay tappaleeg ay toog muy dox wala ngay dugg ak génn di lijjanti xaalis non loolu Sénégal la am léegi nag buñ delloo dañuy ut nuñ fexe rek ba dugg fenn nekk fa rëy làmmeñ gars yi récupérer leen voilà dénk leen benn mission chargé leen ko après ne la soo ñu defalee lii ñu defal la lii xam nga mën nañ la ubbil benn journal wala xam nga bépp projet boo am ñu financé la ne la daal sa waay del yàq deram Ousmane Sonko moo tax Ousmane Sonko ñu mu enrichir fu mu nekk nii ci Sénégal kenn xamul nuñ toll dañoo bëri il a enrichi des milliers de personnes au Sénégal yoo xam ne seen liggéey yëpp tey mooy saaga Ousmane Sonko loolu moo tax tey ils sont devenus riches te xam nga nit su fekkee da ngaa ñàkk jom amoo dara looy jomb amoo vergogne xam nga mais ba pare bëgg argent facile ñu ne la kaay saaga Ousmane Sonko ñu fay la mais soo nekkul gor nekkoo doomi gor deretu gor dawul ci sa yaram mais da ngay nangu mais ñun suñ classe gii nii ku ñu fayoon 200 000 milliards sax nañu saagaal nit mais ñun duñ la saaga parce que ñun dañu jàpp ne l'argent ne fait pas le bonheur te ñun xaalis bépp bu ñuy am dañ koy bëgg a am ci façon boo xam ne façon bu diñ lay nekk ndax su ba pare mu lew suñu njaboot tamit di lekk lu lew xam nga mais l'argent du contribuable ñu sàcc ko jox la ko nga xam ne kii daf ko sàcc
jox la ko ne la del saaga koo xam ne defu leen dara lu dul il est ambitieux dafa am ay ambition présidentielle ñu ne loolu du fi nekkee xam nga ba tax na tey ngemb nañ ay nit ñu bëri pour ñuy saaga tey jii boo jëlee presse en ligne bi tey ñoom ñëpp am nañ fa ay temps d'antenne dañ leen di invité ci yenn plateau yi su ko defee commencé naan la waaw Ousmane Sonko bu Ousmane Sonko sëkkatee sax ñu ne la waaw sëkkatu Ousmane Sonko bi loo ci wax rek nga commencé ñëw saaga ba doyal xam nga am na benn waay bu ñuy wax naan activiste la xaw ma Abdou Diallo tudd xaw ma Abou Diallo nee nañ activiste la quoi man su ma déggee gars yi naan activiste la rek daf may jàpp sax parce que kooku man du ma ko nëbb je le déteste parce que c'est un faux type quoi xam nga c'est un imbécile de classe exceptionnelle kooku dañ ko envoyé ci plateau télé yi xoolal fépp la am accès nag ay Sénégal 7 ay Sénéweb ay Sen TV xam nga fu ne lay dem fu ne di saaga Ousmane Sonko ak waa opposition bi ñoom Barthélémy Diaz même ñi nga xam ne sax dañuy défendre sax opposition bi féeteeg askan wi xam nga léegi boo féeteeg askan wi lañ naan yow Ousmane Sonko nga faral quoi mooy journaliste yi nga xam ne ñoom ñu ngi garder seen dignité féeteeg askan wi quoi comme Pape Alé Niang comme Serigne Saliou Gueye xam nga ak waa Walfadjri ñoom Moustapha Diop ak xam nga ak ñoom Babacar Touré Kewlo ak ñeneen boo limee da ngay jum journaliste yooyu yëpp tey booy boobu noonu Abdou Diallo sa faux type la day tiré ci ñoom maa ngi ko gis démb muy xoloog Serigne Saliou Gueye mais man des fois dinañ ko invité boole kaak koo xam ne bëgg naa déglu kooku mais le fait que moom mu nekk ci plateau bi rek day tax du ma seetaan émission bi man parce que je peux pas supporter ce mec sincèrement waa jooju mënu ma ko xool et puis kanamu dof la amee kooku nekkul ku wér xam nga et puis Sénégal dañuy dem jëli koo xam ne dof la heure bi dañ ko waroon interner mu nekk ci centre psychiatrie xam nga mais dañ koy jël teg ko ci télé bi mu ñëw di wax ay waxu dof di saaga nit ñi di acharné wu ci ay kaw nit xam nga parce que dafay wax ne moom activiste la am fu mu boole boppam xaw ma ay cos M23 yeeg moog waa ji mu àndal yëpp c'est pareil ah ñoom ñëpp a yem ils sont pareils quoi xaw ma Abdourahmane xaw ma nan Sow xaw ma lan ah ak waa société civile bi tamit am nañ fa ay pion ay ñoom Babacar Ba forum du justiciable xaw ma moom Macky Sall jënd na ko bu yàgg voilà maa ngi gis keroog bi Ousmane Sonko di wax sax ba ñëw ci affaire société civile bi nga xam ne dañoo féeteeg Macky naan société civile bu war a tëddee njaaxaanaay tëddeewul njaaxaanaay mu génn naan day tontu Ousmane Sonko quoi yow ku moom xar mi nga bàyyi buum gi kon yow xam nga sa bopp dafa bëri ay faux types yi nekk Sénégal ñoo xam ne dara intéressé wu leen lu dul alal dañuy ñëw créer benn association wala ñu créer benn mouvement xam nga voilà ñëw ne lii la ñuy xeex dañuy def nii fekk gëmuñ dara seen bopp la ñuy defaral askan wi taxu leen a jóg seen bopp rek a leen intéressé waaw kon Macky Sall am na fépp ay pion ah ñëpp fépp la miine waxoon naa leen ko sànq rawatina ak presse bi nag ak ñi nga xam ne dañuy tuddee seen bopp société civile ak ñi nga xam ne dañuy tuddee seen bopp ay activiste xam nga ak ay anciens footballeurs rek ay mbër rek fépp la dugg ci entité yëpp ma nga fa entité yëpp Macky Sall dugg na fa jënd fa ay nit xoolal tey dafa am benn affaire bu ma seetlu ci Sen TV gis nga Mansour Diop léegi gis ngeen yoon bu mu jël xam nga bu njëkk ba Ndeye Dimet Ndaw sax lañ xamee woon lool parce que mas na toog di revendiquer ne moom dafa am benn xarit boo xam ne ci nguur gi la nekk quoi day waxtaan ak moom quoi mais moom Ousmane Sonko lay bañ a dégg quoi Ousmane Sonko rek la bañ voilà Mansour Diop léegi moom wàll nañ ko te bu njëkk ba da daan défendre opposition bi de di dal ci kaw Macky Sall mais man dama def sama benn constant wu bopp depuis que Ahmed Aïdara a démissionné du groupe des médias dem créer benn groupe de presse am tuddee ko 2A TV ba pare battre record chaîne YouTube yu mës a am Sénégal yëpp maanaam nga ubbi chaîne YouTube ci 24 heures nga am 80 000 abonnés xam nga ba pare même pas une semaine nga def 1 million de vues léegi nag depuis lors ak bi mu nekkee maire Guédiawaye nga xam ne c'était pas évident maire de la ville un journaliste boo xam dañ ko xeeboon naan c'est un petit journaliste mu ñëw nekk maire de la ville mais après bi yooyu yëpp amee ba mu démissionné nag ginnaaw bu ñu ko xeexee noonu xam nga mu doon wax ci audio Mamour Diallo bi bañ couper signal bi fay micro yam quoi xam nga
mais Mansour Diop boobu ba léegi dafa mel ni dafa bëgg acharné wu ci kaw Ahmed Aïdara mais du mën a def loolu parce que bu ko defee dañ naan dafa soxoree Ahmed Aïdara mais daf koy jaarale ci Yewwi Askan Wi bi Ahmed Aïdara bokk di acharné wu ci seen kaw depuis lors seetlu leen loolu depuis lors mayul waa Yewwi Askan Wi jàmm waxatul Macky Sall dara léegi day neexal Macky Sall di ko raay te Macky Sall li mu nekkee woon ba mu koy clash di ko critiquer mais lu gën a yées ba léegi ci la Macky Sall nekk xam nga Aïssatou Diop Fall kenn waxaaleetu ko xam nga moom ma nga TFM comme dégg na am nga ak Ousmane Sonko problème mu invité la ñëwal saaga Ousmane Sonko buy def ay chronique am Ousmane Sonko lay saaga yéen ngi gis benn jour temps yi mu ngi invité ci info matin Ndiaga Sylla expert électoral boobu Ndiaga Sylla wax ci liste Yewwi Askan Wi national bi nii ñu waa conseil constitutionnel rejeté mu doon wax ne su fekkee dafa am ku inéligible ci liste bi inéligibilité am mënul tax liste bi irrecevable mënul rendre liste bi irrecevable quoi expliquer indi ay article am el nangam ci code électoral bi wax te expert la de ba Sénégalais yëpp nangul ko nguur gi sax dañuy liggéey ak moom ci wàllu élection Aïssatou Diop Fall ne ko waaw yow daal wax nga ba pare daal waaye daal da ngay nuru daal ku far daal man daal convaincre ma daal li nga wax na parce que dafay wax ci faveur Yewwi Askan Wi voilà mu nekk loo xam ne voilà c'est catastrophique ba tey seen TV boobu si Ndumbelaan bi gis ngeen fa Omar Faye benn naa fekk boo xam ne c'est un chômeur amul métier dëkk Tëngéej sama mbokk lébu la Tëngéej la dëkk comme man créé xaw ma ànd ak askan wi xaw ma Omar Faye leeral askan wi waaw noonu la tuddee boppam depuis Ablaye Wade te kenn masul gis membre leeral askan wi xam nga kenn masu kaa gis moom kenn nga ciy gis mu wër plateau télé yi di wax ñëw ba Sen TV ñu téye ko def ko chroniqueur xam nga mu doon dal nag ci Macky Sall bu baax début bi mais bi mu invité Maître El Hadji Diouf benn jour boobu yàgg la Ndumbelaan yi njëkk ya la woon boobu ñu ngi ko doon defee ci benn plateau boo xam ne dafa amoon ay fauteuils yu rouge am benn bibliothèque ci gannaaw quoi moo nekkoon décor bi bibliothèque bi moo nekkoon décor bi boobu lay Ndumbelaan di soo commencé ñu invité Maître El Hadji Diouf nag muy dal Maître El Hadji Diouf rek Maître El Hadji Diouf attaqué ko xuloo naan ko chômeur nga amoo métier man xam naa la sa nijaay xaw ma nan Tëngéej waaw man ak moom ñoo doon ànd xam nga Maître El Hadji Diouf dafa am benn magam boo xam ne man sama yaay la quoi mère Ndeye Mama waa Saloum la mais dafa sëy woon Tëngéej xam nga nekk maire bu baax quoi am fa njaboot léegi maître nag bi mu nekkee étudiant yeeg yëpp da daan dem Tëngéej affaire yooyu ba miin fa xam naa ci la miine nag nijaay Omar Faye boobu noonu léegi xam nga bi ñu xuloo bi tàng après bi émission bi jeexee beneen émission ba la Omar Faye commencé changer kan moo ñuy wax ne gisante wuñ mu dem branché ko ci gars yi ne ko nekkal ñu fa pourquoi pas ci la commencé di attaquer Ousmane Sonko ba léegi te li ma lay wax ni ça doit faire ay 3 ans wala 2 ans net daal voilà maximum daal 3 ans la war a def xam nga si je ne me trompe pas boobu ba léegi Omar Faye amul jàmm Ousmane Sonko lay bañ a gis bala ñoo dee mu naan day jéem a équilibré xam nga mais c'est catastrophique dafa grave ça c'est gravissime li am Sénégal nga ëlbatiku ñëwaat dans l'opposition ñoom Thierno Alassane Sall ak ñoom Abdourahmane Diouf ñoom juge Dème ak Thierno Bocoum ñoom nee nañ Macky Sall baaxul li mu fi nekkee baaxul ànduñoo ak moom au lieu que ñu opposé Macky Sall ñoom ñuy dem di opposé Ousmane Sonko di dal ci kawam di attaqué Yewwi Askan Wi ñii attaqué Yewwi Askan Wi yëpp c'est parce que Ousmane Sonko la mais Ousmane Sonko bu fekkoon ne dafa dem bokkul ci benn coalition dafa dem rek si bannière boppam Pastef affaire yooyu noonu non ku noonu ak Yewwi Askan Wi kenn du ko attaqué parce que ñi fa nekk kenn contrôle leen ay ñoom Déthié Fall ñoom Aïda Mbodj ñoom kii nu mu tuddati Khalifa Sall mais ñooñu dérangé wuñ kenn ak yeneen leaders yi fa nekk yëpp dérangé wuñ kenn mais c'est Ousmane Sonko qui dérange xam nga kuy attaqué Ousmane Sonko ngay attaqué kuy saaga moom ngay saaga kuy wax ju ñaaw moom ngay wax ju ñaaw xam nga man da ngay toog sax gis benn nit boo xam day jékki-jékki di ko attaqué daf lay bett quoi même les frustrés de Yewwi Askan Wi là on sait jamais ah waaw gars yi mën nañ nekk seen ginnaaw de ay ñoom Girasé ak ay ñoom Cheikh Bamba Dièye on sait jamais ah ay Aminata Lo ak ay Babacar Diop docteur Babacar Diop bi nga xam ne man daf ma bett quoi parce que am na ñoo xam ne wallahi bu taxtoon ak Yewwi Askan Wi duñ mës a dégg maire
parce que kenn xamu leen seen parti yi mënuñoo dajeel sax 100 personnes mais bannière Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko mi ci nekk xam nga moo leen yóbbaale quoi lu ñuy wax ne butéel boo gis kubéer gi lu butéel ba def moom lay kubéer bi di xeeñ quoi xam nga Ousmane Sonko bi muy campagne sax campagne nationale la doon def te mënoon na campagne biir Casamance rek quoi mooy Ziguinchor ak yenn département yi nekk Casamance mais il a sillonné le Sénégal pour notoriété am gars yi xam nga man ci séddu quoi gaayam yi muy dem di campagne gaayam yi wallahi am na ñu bëri tey ñu nekk maire c'est grâce à Ousmane Sonko mais Babacar Diop bu demee bay génn yow ñu ngi la def tête de liste Thiès c'était pas évident te boobu Moussa Tine ma nga fa woon Moussa Tine xoolal ni mu jegee Khalifa Sall yàgg ak Khalifa Sall ci taxawu Ndakaaru ah moom investiruñ ko mu frustré maire te pourtant moo gënoon a placé pour ñu investir ko bu ñu ko investiroon sax dafay gagné parce que Yewwi Askan Wi la nit ñi doon votel mais du personnes yi du nit ñi ku ñu investiroon da ngay gagné xam nga ñu jëndee la Moussa Tine bi nga xamante ni confident wu Khalifa Sall la jege Khalifa Sall yàgg ak moom lool xam nga di xeexal Khalifa Sall ñu jël la def la tête de liste bàyyi ko moom yow nga nekk maire te boo demoon yow kenn rek ci couleur FDS boobu noonu mais doo nekk maire nañ waxante dëgg léegi investiruñ la ci liste nationale bi xaw ma liste départementale nga maire sippi ko Ousmane Sonko ak Khalifa Sall te Khalifa Sall la ñu waxoon ne ko tànnal de defal investiture yi mu investir ñoom Giraas yi génn ak ñoom Aminata Lo ak ñoom Cheikh Bamba Dièye ku nekk di kaas quoi kon ñoom li ñu doon wax gëmuñ ko naan ay Sénégal leen tax a jóg tey su fekkee xeex Macky Sall moo leen tax a jóg ñoom Sénégal tax leen a jóg mais lu tax ñuy kaas ci ay investiruñ leen wala fu ñu leen investir dafa sori parce que gëmuñ lu ñuy wax ñoom ak Macky Sall ñoo yem xam nga su fekkoon gëm nañ lu ñuy wax bu ñu leen investirul sax waruñoo mer dañoo war a wax ne ku ñu investir baax na l'essentiel mooy objectif bi na fi Macky Sall jógee léegi su fekkee ne nag xeex ngeen Macky Sall ba Macky Sall jógee fi kenn ci yéen bu jëlee réew mi mais man ngeen a ànd ensemble ngeen liggéey donte am na ñuy tooñee Ousmane Sonko naan ko ay moo waxoon ne day xeex système bi te mu ngi dem jaxasoog les membres du système xaw ma lan système bi pratique la démb rek mu ngi ko doon leeral sax naan ñun ñu ànd ñii ñëpp suñu waxee ne ñoo bokk ay idéologie dañuy naxante Ousmane Sonko day wax nit ñi dëgg xam nga mais dafa am moment boo xamante ni mooy laaj ay nit ànd xam nga ànd pour jëlee fi li fi nekk tey jii nit ki mën naa nekk ci système bi xam nga ba mu yàgg Ousmane Sonko ñëw oote anti système mu ne ko man damaa bëgg a soppeeku comme benn waay bu doon tox yàmba di naan sàngara di agressé di sàcc di jëw di fen xam nga di njaalo di def bakkaar yu mag yëpp am benn waay bu ñëw ne ko waar ko benn oustaz wala benn sëriñ ne ko yow li ngay def nii yàlla da koy tere indil ko ay aaya alquran xam nga ne ko lii ak lii moo la ciy fekk mu tuub xam nga mais bu tuubee doo wax ne kii du ma ànd ak moom du ma jaxasoo ak moom parce que voilà daf doon naan sàngara da doon tox xam nga da doon agressé wala da doon jaay drogue wala da doon njaalo wala da doon def yu bon wala fenkat la woon xam nga mooy bakkaar yu mag yëpp wala sàcc la woon doo wax loolu comme tuub na jeex na day ñëw rek ànd ak yow ci yoon bi rek xam nga am naa beneen exemple sax bu ma ci mën a joxe tey jii man su ma nekkoon ci benn kër goo xam ne paa bi def naan sama kër gi sama yoon nekku ci damay bàyyi nit ñi def lu leen neex c'est le bordel quoi xam nga xamul sax li xew ci kër gi gars yi di dugal jigéen ñi di génnee di mandi ci kër gi di xeex di toj di yàq di def lu leen neex xam nga amul heure tëdd kum neex nga ñëw si kër gi heure bu la neex kum neex nga ñëw fanaan kum neex nga ñëw semer le bordel ci kër gi jigéen ñi di dugal ay góor di fanaanoo ak ñoom waaw kenn koo xam ne nag ci kër googu la nekkoon nga xam dafa am libertinage moo fa amoon mu jékki-jékki dem ci beneen kër paa bi na non man sama kër à partir de 21h je ferme la porte xam nga le portail de la maison voilà ba pare amul ay góor ñeeg jigéen dañuy jaxasoo waxtu julli bu jotee ñëppay jóg ñëppay julli taxaw sama ginnaaw fajar tamit ñëppay jóg yeewu par force julli waaw léegi nag su fekkee yow amoo foo nekk si kër googu rek nga mën a nekk mais tu es obligé nga nekk ci kër googu noonu la affaire bi demee affaire yi système bu ñuy wax noonu rek la demee xam nga man daal li ma leen di wax mooy Macky Sall mii wallahi buñ nooyee
li mu bëgg dina ko am parce que dafa bëgg éterniser wu ci pouvoir bi te mu ngi poser ay jalons yam ah germe yëpp mu ngi koy teg donc te dafa am ay ponkal les grosses pointures ah qui sont au Sénégal yoo xam ne ñu ngi koy jàppale te lenn rek la leen di jëndee mooy alal xaalis lay jël jox leen yore na xaalis am na caisse noire 8 milliards boo xam ne kenn contrôlé ko ak li muy sàcc ah mais kooku bu fekkee dafa bëgg a def lu bon daf koy def voilà te Sénégal nit ñi dañoo gëm xaalis dañoo waxante dëgg ñun dañoo nekk peuple boo xam ne dañoo bëgg xaalis te nangu ñoo liggéey da nga gis ni koo xam ne nee na diine sax la jàng ah diine te gëmul dara boo ko indilee xaalis dorog sax mu sàcc mu jël ko lekk ko ba deq li fees yoonam nekku ci waaw moo xam mu nekk imaam ak ay oustaz ak il s'en fout seen yoon nekku ci ah na nekk xaalis rek waaw tey jii Macky Sall ñu muy jëndee xaalis ñëpp am na si ñoo xam ne dañuy wax ne ay nitu diine lañ mais xam nañ li yàlla wax ci kii am wàllu naas ak am wàllu yataama parce que ñun ay jirim lañ daanaka parce que Macky Sall moom voilà daf ñoo xañ lu bëree bëri daanaka ay jirim lañ kon waaw donc lu ci yàlla wax ñoom xam nañ ko jàng nañ diine jàng xadis yi yonent yàlla Muhammad yi mais seen yoon nekku ci ils font ce qu'ils veulent quoi voilà donc mu ngi noonu daal Sénégal daal sa waay du dëkk boo xam ne dëkk bu neex a defar lay nekk Macky Sall xeex bu métti moo koy jëlee Sénégal parce que li muy def nii c'est très dangereux c'est catastrophique ay nit yu am droit nekk candidat nga ne leen du ngeen fi nekkee candidat ay nit yu war a voter nga ne leen du ngeen fi voter conseil constitutionnel gii nii ñoom ñooy valider candidature Macky Sall en 2024 te Macky Sall du Ablaye Wade Macky Sall li Ablaye Wade doon def di ci échec moom bu ko defee du échec de bu ñuy valider candidature en 2024 day nekkaat président par force te fi lay toog ba faw jàpp ñëpp tëj ci kaso bi changer réew ma def ko dictature te dara du ngeen ko ci man parce que ñi war a wax te am doole ci réew ma yore ay taalibe mën a mobiliser ay nit pour la stabilité du pays pour wan Macky Sall ne ko moomoo dëkk bi sa baay moomu ko mais ñooñu moom lañ àndal ñu ci ëpp ci ñoom moom lañ àndal lu mu def neex na leen ah voilà vraiment c'est dommage man je suis désolé ah mais vraiment Sénégal ah du yomba defar de asalaamaaleykum wa rahmatullah kon na leen di abonné ci chaîne bi ngeen bës cloche de notification bi bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am asalaamaaleykum